good evening. Xam na ñepp nga tedd ben wé suba damay liggé ma ngi soga wacc il faut ma am lumay alerte tam jeunesse bi. All right, gis nañu dama gis dañ may yone vidéo fekk ma ngi liggé kay ma ngi soga wacc ni ma ngi liggé kay ñëna ma vidéo Adji Sarr mo woté lacc ñu may lacc ñu na wa Adji Sarr dawna mu ngi ci ondoron xawéfa lutam may def direct bi pour sama jeunesse bi dafa am lu mëni signaler. You know, bulen naïf. Ok, Adji Sarr, mingi daw for her life, mungi on the run. So, zenes bi degulen bax lim len wax. Actuellement, ma ngi répété wat. Macky Sall, ak ñom Modou Malick, Mbéri Sylla, Antoine Phoenix, Djordjé, ña def complot yépp dañu nekk on the surveillance. Pressure bobu nak, mun ñu maintenir Adji Sarr fu mu nekk, lu ko dal ci bopam ñom ñépp. Sen responsabilité la légui Adji Sarr mu ngi daw pour life am xamnañ ni jeunesse bi sénégal yépp da ngay na méré Adji Sarr xamnañ ko donc actuellement damay bañ jeunesse bi ngeen def li nga xamantene ëlëk di ngeen may kidnapper yi ñiko kidnapper won ñom Modou Malick borom ku yi di ngeen na may touti deug bañ len manam Adji Sarr fo leen ko gis sa bu leen ko door bu leen ko la parce que xamo len nan la fa génné bu len ko def dara moins dara lu ko dal dek xamanté jeunesse lu jégué dek dafa am li play all right so li yépp ay genre de jeu la parce que dañ ko utiliser yes Adji Sarr innocent la dañ ko utiliser yakal ko yépp adinam par ñi bay ko mi daw lé dañ xamné do bob mi dem nak mëna mbëkënta kenn ku merdé ku munta calme bopom def ko dara mu jigi ci jeunesse bi donc bu len daanu ci benn piège sama yu sama jeunesse bu len daanu ci benn piège. All right, Adji Sarr mingi daw fexelen bo responsabilité lepp lu war dal Adji Sarr na nek responsabilité gouvernement Macky Sall responsabilité président Macky Sall responsabilité ñom Modou Malick ñom Mbéri Sylla Antoine Phoenix Djordjé. All right, bu len def dar Adji Sarr lu mi daw ni kep ku ko gis. All right, Adji Sarr na ma contacté deng ngeen ka Adji Sarr ah ki ndey hadi a bébé ma asu man mako yor mako somit fum ko ra somit ci man la nit ñi nek li ma ngi liggé ak ay nit so Adji Sarr la amu contact ko ba légui direct contact so acte kon ko mi ngi genn di daw ku ko gis ku ne na contacté ko imbinta tas mais jeunesse bi ñen keep sen calme bo leen gisé Adji Sarr ci doom bi bu leen ko def dara comprend ngeen bu reyina may deug baaf may waxé bu len ci djel ben engagement ci mom vium jeunesse bi sama jeunesse kip len cam comme le Adji Sarr fo len ko gis bu len djel ben responsabilité vium parce que ñi ka kidnappé won ba di ka traumatiser fune mi ngi nek li daw ok di daw yeen bay len ko mu daw ñoñu responsable dess ci ñom parce que fune ni actuellement yef yi kon ko mu ngi daw di genn di daw amna lu ñuy out yen jeunesse bi bo len daano ci pew ngiss Adji Sarr ak sen mère ngien attaquer Adji Sarr da ngien am respect de responsabilité please bu len yak xex bi han ma bëgg ngien keep calm so len gissé Adji Sarr xolen comme ses sœurs Adji Sarr bu bëss bu ma naay toga yeen wax len di ngien ko baal ñi and ngir yeen da ngien bëgg Sénégal yeen do len ay def kat lu bon do len ay reykat nit ni bay la ñom ñu fété ko ñun ñu liggéey comme ni ñuy liggéey ni paré yen jeunesse ngien keep calm fo len giss Adji Sarr bu len djema djel ben part de responsabilité def ko lu koy met wala lu koy rey parce que xamo len nan la guenné filé ci assassin ci kidnapper yi ci rébellion comme fulé gelé fu mouretié donc djel len def len prudence len ngén tilé sen police ok man sank la wacc dama sonn heure yi lay wacc ligéy donc mané fama def vidéo bu gat alerte sama jeunesse bi bu len ci djel ben responsabilité abat Adji Sarr life please nañu keep calm ok man ma leen bëgg sama xol di taxaw sen wet nek ci yeen di anda yeen tout temps comme d'habitude the lightning ñun ñëpp ay sénégalais lañu lu baax ak lu avancer rek lañu bëgg yeen dajale kat ngeen muso leen doon ay rey kat te bu leen ko doon bu leen piéger. I love you all, you know, from the bottom of my heart. Ma dem noppal bu suba ok dana le ma ngi préparer ben open mic ñun ñëpp na open mic bu nga xamantene abat ndey xati ndjay
live ak domam ñep ñi waxtaan ci. Okay, thank you very much.